salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaye Ndiaye jàmm naka coono yi. sant yàlla jàmm. alhamdulilah alhamdulilah. barikalla naka koor gi. alhamdulilah. ba yaa ngi ci yëngu. maa ngi ci actif de maa ngi ci actif rek saa ñebe. actif rek. saa ñebe. alhamdulilah. ani sa ani ma seesi seesi ina sa sa baay càmm seesi foofu waay. da nga def nag càmm. ñu ngi ci kaw. alhamdulilah. barikalla naka koor gi nag. kar yow càmm baa yaa ngi wóor. yaa ilaaha illallaah dama ko mas a ñeme. ah. tuut ba grand. bu nga ko ñeme de. tuut ba grand am. te ko di sëy. waaw yow saa mi du woo yow la yore tool nii di wóor ci kër gi waxuma dara kay. yow wax dara moo gën ci yow càmm. yow dara de moo gën ci yow. waaw man léeg-léeg nga ko mën a seetaan ci kër gi lii. xam nga léeg-léeg yàlla da lay natt yoo xamante ni doo ci mën lenn kii mun ma ci moom lenn gis nu mu toll nii ni mu ngandee nii ngandee mu mel ni dëx noonu noonu la xel mi nawee xel moom dara waaye noonu la amee doole nag moo tax du ma léegi dama koy xaw sóoraale daal. moo gën di yow waaye mu laa dàmbat. nee daa xiiboon. kan moo nee daa xiiboon bi moom. day mbalee wala nee daa xiiboon nee daa xiiboon. day mbalee nit ñi wala. wax naa bay bëgg a dee wax naa bay bëgg a dee. xam naa ni yomal xiyam programme yàlla dina garaaw. ay laaj la ay non dina garaaw. bu yàlla tegee fa dina dee waat. yaa loolu nag tey indiwuma. yitte bu yéeme laa yor. yéeme. ah de. te ci farata rek laay doon xam nga ma yow. ah waaw càmm na farata war ta yéeme nag yow it tiital nga ma di. ah waaw. déet ma farata yu yéeme. ah déet yéemewul nag yow it. ndax fu ma bëgg a dugg tax. ah xam nga maa jaaw. maa jàllo meen. jàllo meen dama ne borom doom ji waaye réew ji mandi rek. ay doom yi tamit jur yi farañ. moom xam naa maa jàllo di. waaw jeex na dagaay. mukk ñaana jàmm. ah waaw. tegal sa loxo suuf ñaana jàmm. gaañu ah waaw. na ma ko nopp. Saxulay. kii dafa boole sunu wax. mani dama koo bëgg a jël. ndeysaan waaw. ma lay laaj question nag. ndax dama nekk ci weeru koor. waaw xaw ma doxal ci weeru koor valable na. wala valable. waaw. nga jàng valable na doxaanal. bu ñëw. yow yow porte daal li nga nekk yow daal nekk baa doo la. Si nga laajoon ma ni encore dina ko tontu waaye laaju ni porte. waa ay waay aram ci loo ne ah fi mu ne day koor gi ñëw na mënumaa génne di kaajee waaye ku ne war naa xam ne nag fi mu ne nii moom tubaarkàlla téléphone yi ba ci jokko bi amee ba tey kenn mënta kii ah waaye loolu daf may neex waaye yónnee ma xaalis ay ñu nag koor ay koor way koor yaa mën a yare yaa ma teg ma toog ni mënuma kaajee suma dundee ba ñu waree ma dem kaaje ay. yaay boy doo bàyyi sa mënin daal. maa sonn. daanaan macha allah. Daouda. yaay boy. fi ne sonn naa de. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. noo def. yow mi da ngaa mel ne ku yëgoo koor gi de. yaa yow xam nga ne man koor kat ragaluma ko. waa kay maa ragal koor. ah ragaloo ko gaawaay tamit. ay maam yàlla. maam yàlla vie ici nga ila moor ma benn yoon ma koor wàcc ma. kon ma toppaale la de. yàlla tere. ah jeex na kon. comme daa fi toog rek ñu toogandoo. ñu wéyale ba ci kanam. rek. yaa boy nag waxtaan bi neex na trop mais. démb da nga guddee ñëw moo tax waxuma la dara. ah côté yéema guddeel la. waaw dëgg la waaye sa ginnaaw dafa am lu fi xew lu ma metti trop. jàmm ak salaam. jàmm la d'une part d'une autre du jàmm parce que lan moo tax. yaay boy mënoo génn dem bàyyi ñu ci biir kër gi. ma nekk ci sama néeg di dal. roqi nga xam ni moom mooy mag gannaaw man di cautionné xale yi di fi togg ay mbaxal yaa ngi may dégg mbaxal kay yow waxoo mbaxal mel ni mi ma xam yaay bi su ma la waxul mbaxal mi nga xam ban mbaxal laa yor mbaa defuñu ci kaani daado mbaa paccaluñ ci li moom yow yaa ngi mel ni ku may naqaral wala ku may ñaawal du naqaral yow tamit sama diggante mbaxal ak ñii ni ma leen jàngale togg nga xam ne kër gi ñeme nañu weeru koor gi ñu di fi togg mbaxal nag lañ fi togg waaw ñemewuñ loolu waay yaa ngi may dégg ñoom ak seen i copine ñëw fi ak benn waaju ñàkk waaye ñoom fu ñu amee jën yu baax sax ay man xale yi te ma ay waay koor gi ñu di ci mbaxal ak mbaxal ni mu mel yaay ba ay waay ah sama nan nga xel ci mi dem na naqaru ndax mbaxal mi di loo ciy naqaru mel ni ku ci bëggoon ah yow it nag dudul loolu sax waaye nag daaw da maa mbaxal mi mais en tout cas beneen yoon su amaatee moom boo fi ñëwee néew nga fi fekk yàlla tere waaw mbaxal ci kër gi nga tëral néew yaay may ma rek am na loo xam ne man mënu ma ko muñ quoi te du ma ko sax
kafaale ci biir kër gi. ah waaw yaayee ndax yaa ngi may xam ñu paccal li ngoom toj ci bee kaw boo nag na nga leen xamal ni ginnaaw yàlla boo weesoo man maay seen kilifa ñoom. te muy dëgg yaa ngi may dégg. dëgg la comme roqe nag matul mat gu toll ni mu jubbanti ay rakam man xaw ma ci moom dara këpp naa mbaxal mi benn. nga ni ñaar tax de yow tooñ nga ma de daaw do tooñ nga ma de daaw do mbaxal mi foo ko këpp jëm kon yow mbaxal mi këpp nga këpp naa ko kay. daaw do mbaxal mi doo ko denc ci frigo bi sax bu ma ñëwee ndogu ci daaw de démb war nañoo togg mbaxal toj kaane peccali ma ngay tuur mbaxal mi ah loolu moom mënta nekk moom loolu moom mënta nekk nag gaaw en tout cas lenn daal dinaa la ko wax. ah loo may wax démb këpp naa ko mais jeex na su ma leen fi fekkaatee nee naa la néew nga fi fekk am na nag lu leen may chance ba may ci këpp mbaxal mi. mbaa xam nga ne man mii toog dee naa bu yàgg mbaxal mi nga këpp te waroon ko fee bàyyi ba ma ñëw tàngal ko yow démb loolu war naa am ci kër gi ngay tuur mbaxal mi baax na ah xam nga lu ma lay wax maa ngi dem ko ñoom pap su ma daaw de li ma jàngale xale yi mbaxal dafa neex damaa xam ne dañoo mën a togg mbaxal ay daaw de yàq nga mbaxal mi daaw de sama àq ña la dal ay waay sama kër gi yàqu na waay ay waay mbaxal mi man kay ñëw naa ci kër gi sax mbaxal di ma xeeñ ci guddi gi léegi te boobu mbaxal la dëgg la oh ay waay man xale bii nan mën na feeray nit ndax mbaxal toj kaane pàccali moom xanaa day weeru koor waaye mbaxal moom wax dëgg yàlla nag ah ñëpp a bëgg mbaxal de man de wax dëgg yàlla sama fit bi dem waa jay na ma roqee dama ko bëgg a dimbali nag ah dimbali si moom tamit. non doom ci amul jom moo tax waaw caam nag guy ma caam nag maa ngi wax caam ba nga juddoo ba tey amoo jabar. si nga caga encore yi dina doxaani si weeru koor bi si nga nekkoon mani laa doomi mani kati laa si nga ñëw doxaani yaayam dina ko ñuusi wuy ma wax la sa jabar ala mu ngi seere de na deseere nag mu ngi seere de na deseere waaye caam. donc bàyyi ko xel nag doomu manikat la doom manikat bëgg a dimbali doom jeeg nday ji moo ma ci dugal waaw ndax weeru koor wi dama ci bëgg am tiyaaba si nga waxee bëgg nekk caga encore yi weeru koor yi di nga demee juma di nga wér di nga nekk fii di nga doxaani dégg nga mu ngi ko demee marché encore yi waaw doo wate waxali caga boobu pa bu caga boobu encore bu mu wàll yow sinon di nga tiga dega yow doo ma tiget doo ma def ñett dërëm nga ma ko def nga am ko noonu dégg boo ñëwee téere nga ma ragalu ma faale ma am nga fulla de maanaam am nga fulla fulla la am ni nga waxee ak moom nii dëgër na dëgër léegi leen laa bëgg waaw kii ko léegi nag yow moom na sa xel dal waaw comme moom yàlla dogal na da ngaa pare pour dimbali sa bopp waaw xam naa moom da ngaa sonn moom sonn nga lool ci weeru koor la nekk ne da ngaa virgule trop da ngaa virgule waaw sa jabar mën na maa engagé dépassé ma góorloo jaar fi léegi yow nga bëgg maa kii tamit waaw léegi nag waaw desee sama xarit nga nag sama xarit nga xam nga yow moom daal dina metti waaw bu soobee yàlla yow sama nit nga te si kàttanu yàlla mbaaxam man boo ko defal maa la koy defal man yow léegi nag ñaar mooy am comme moom daa am doomu ivrogne doomu bu vulgaire boo xamante ne fii amul espèce yi kenn da ngay fexe dem di waxtaan ak moom ba noppi ba ngay demee waxtaan ak moom ba doom ji accepté la nga ñëw ñu wax ak man ñu ànd dem daj ko te doo jiitu yow waay yow nekk jaanam gënal loolu di nekk jaan ñàngoor moo ma gënal loolu wallaay ndeysaan weeru koor la nekk da ngaa jiitu jàmm ci yàlla caam te su da ngaa ñëw pour dis la su soxla waaw man nag lii ma la wax bu nekkee mën nga koo def nga def ko bu nekkee mënoo koo def ñu daan déggoo rek incha allah rabbi ci ay fan yi néew kàttan yàlla mbaaxam baax na waaw baax na waaw góor laa te dinaa ma ne man góor laa dëgg la dinaa la woo waaw d' accord jërëjëf d' accord d' accord jërëjëf. d' accord ba ca kanam d' accord incha allah d' accord boo dal say loxo te dem waaw day say xeet daal tamit ñaaw na loolu caam war ngaa changé woon accoutrement nag de ah caam nag yow bàyyi li nga nekkee waay ay waay ma jàmm la dégg mu naan ma jàmm la du jàmm waa jey na ma lu muy xaar waaye lu xewati waaw yaay yey de ay yaay yey ne doom lu xewati li xewoon démb xanaa lan moo xewoon démb yéen kër gi fii ngeen nekk di bombaas kër gi rukk ko ba mu nooy bombaas jàmm yéen a bombaas kër gi di mbaxal ci kër gi toj kaani di pàccali moom waaye yéen mbaxal mi fu ngeen jëlee jën yu baax ba di ko mbaxal yéen a sew yéen a bon jikko yéen a judd ci gilem nàmp ci mbaam rokki moo ko bul ma waxee ngay werax la mel ne tan bu jommi naan ma roqee man damaa togg rek loolu kese laa ci amoon dañoo cotiser jox ma togg yow may ma ngay mel ni janaaw yow rek leel dégg naa kër gi fii ngeen ko jàpp dëbb ko ba mu nooy waaye yéen sax nokkas bi ngeen def ci mbaxal mi mbaa jële wuñ ko fu ngeen ko jëlee nokkos bi saf la ci def na daaw da nag ñuy wax mu ne ma daa tuur mbaxal ma waa daaw da war naa tuur mbaxal mi yaay booy daaw la tuurul mbaxal
daw la daal naka la ñëw fii nii Aliou xool ko rek mu patine dem Aliou ma ah xam Sagne nga lan la fan la mujjee yaay xanaa du Sagne be du xurag yi nekk ci kër gi yéen du xurag googu sax dama ko terewu mu dugg ci sama kër gi Sagne be bëgguma koo teg bët muy mel ne bërigo bu ñu teg xooxu sump ci digg bi xam nga lan laa leen yéeg yéen dama yëpp laa ilaha illallah yéen sama kër gi noonu ngeen ko rukkee ba mu nooy waa ba xal ma ku ko tuur mu ci suñu biir yi fii la ne aka saf allah akbar ay man teema dee ka xaru mbaa xam yéen daal ay waay ala riba